لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الصالح لا علم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الصالح لا علم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الصالح لا علم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحج لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحج لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد والكلمة والقوة لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. léegi ñu ngi ci naaj ba café gu fi nit naan wala ataaya ñoom ñoo ko def te loolu ndawul ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan ànd bi yàlla na yàgg. dëgg yàlla programme bi bu amee seeni activité seeni lépp dañ koy bàyyi yaatal ñu seeni buntu kër ubbi seeni xol ñu ñun ñëpp yaatal ñu bu suñuy gan ñëwee ñu dalal leen kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam naa ne kàddu yi su bëree wala ñu topp ko danañ lim te ku lim da ngay fàtte Sëriñ Sàmbu ku nekk xam na ni xat na mais depuis ci suba ba léegi mi ngi fi mi ngi nii toog tàggkatu rasulullahi kon lii du lu ndaw beneen bi ci des mooy Sëriñ Pape Abdou mu njool Fuuta ñëw na fi tey si suba ànd ak ñun ci lépp dem ba kër Baay Amady Yaatumaan yi tey jamono ak àjjuma ju xat ji moom moo ko tënk moo tax mu delluwaat message bi may jàllale nag message bu ndaw la di sant Abdou Mbacke Daw mi ngi nii day soog a egsi ci jotaay bi moom yàlla moo ñu booleeg moom chaque année moom it bu ñu koy def moom boo ñëwee wax ko rek danaan sama wërsëg baal ma jiital ko ci te du tee day ñëwaat mais message bi may jàllale rek mooy ndaw ñi ñun suñuy moroom ak ñi nga xamante ne ñoo ñu féete mag lii defuñ ko pour fo farata la boo xamante ne ci képp koo xamante ne taalibe cheikh nga farata la ci yow comme booy julli ji ni nga war a jàpp jee lii sart la ci ñun ñi nga xamante ne jël nañ wër de salaat fatiha mag ñi de li leen waroon def nañ ko biñ fi nekkee jumaa yi géeyutoon de mais léegi seetlu nañ ni xadara populaire yi ñi ngi xumb mais ndaw ñi delluwuñ ci jumaa yi te bi ko sëriñ bi di taxawal dafa bëggoon ñu entraîné ci pour mën a dem wéttali jumaa yi kon nag mag ñi nañu gën a xale yi yéen xale yi nañu gën a tënkuwaat ñëwaat ci am naaw xadara tijaan
waaw nañu gën a tënkuwaat ñëwaat ci am naaw xadara tijaan bi continuer di dellu ci jumaa yi. beneen bi ci des mooy ñu ngi sant suñu imam muy Cerno Yaxya Aan moom ku ci nekk xam na ànd bi mu ànd ak ñun ak imam yi koy jàppale yépp nekk ci ginnaawam ku lim da ngay juum. lii nag boo gisee monsieur le maire ñu koy def chaque année ñu wax ko fi bés bu ne bés lay joxoñ lii mi ngi joxoñ le 21 février Serigne Abdou Aziz Al Amin moo noonu bala maa kontaan ñu lal mbalaan mu mag jullit yëpp wër ko tijaan yëpp wër ko dénku ko Serigne Fata Sarr mii kon nag ku ñu jàppale ci bés bii li ñu lay tàllalaat loxo mooy nga jàppale ñu le 21 ba waa Mbàkke bu leen kenn ëpp ci stade Amadou Barry bi nga xamante ne mébét bi sëñ Abdou Aziz Al Amin waxoon ne bala maa kontaan mébét boobu ñun ñu rempli ko te loolu nag mooy li nga xamante ne mooy li ñu war du ñu wax te tudduñ suñu mbokki jigéen ñi muy soxna Fatima Bousso coordinatrice ak ñi muy ànd ci liggéey bi ku lim da ngay juum mais jàmbaar dëgg la bu ngeen gisee liggéey bi ak jigéen ñi ni ñu daje nga xam ne lii liggéeyam la fi jigéen mën a dugg ak li mu mën a lijjanti fekku ci góor mais nag tàyyiwul toqiwul toujours mi ngi ànd ak ñun di sant suñu jigéen soxna Marema Sall ak soxna Daba Diouf kon nag ñoo ngi tënk foofu kàddu yi di jéggalu di ñaan yàlla may ñu fekk ko ay at yu bari suñu kilifa yi ñu ànd ko ak ñoom di ko liggéey asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallim taslima ixwata aliman wal islam wal ihsan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk yu tedd yu baax yi fi daje ñoo ngi yëkkati sunu kadd ci turu ndigal mu jigee ci Cheikh Ahmadou Rafahi ñëw ci donga bu xeebu bi ñuy wax imam Cheikh Abdou Diop mu wax ñu ay kaddu ngeen ñu jottaleel ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci xadara bi di dogal ngant ci kaddu yi lu ci jub jëmm ji toog la waaye lu manque ci kaddu yi man mii di ko wax la ngir lan la tafaalu shay'an bi gayri iznin fal isnu sartun fi qubuli zani mooy ci boole waaye kon duñ yëkkati kaddu sëriñ bi wax ne kaddoom mi ngi koy tàmbalee ci ziyaara sarif bi fi toog di siyaare boo xam ne siyaare maamam lay doon waaye siyaare boo xam ne daf koy jël teg ko ngir jëmmi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bi mu ko ziyaare ba nopp ndax la maamam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam làmba woon ci ay fadail ak i ngëneel bu ñëwee toogaat ci barab bii dañuy yaakaar na loolu tey ji dana dotti ko fii ca ziyaar boobu ko Cheikh Ahmadou Rafahi di ziyaar moom la waajuru Cheikh Ahmadou Rafahi mi waxoon ci ay bayit is bi ziyaarati talqa kulla makrama wa yantahi billiqa al faqru wal aaru mu di ko dellowaat di ñaan ci biir ziyaara boobu loolu Cheikh Ahmadou Fadel waxoon suñ borom dogal ku ne ci jataay bi suñ borom dal la ca ziyaar bin ziyaara tarif bi ginnaaw bu loolu jàllee sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp tàmbale ko ci kilifa yi bi fekk monsieur le maire wala ba ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy aima yi jumaa ji muy Cerno Yaxya Aan Cerno Mama Bousso ak ñi nga xam ne ñooy am na utijaan ci jiital Samba mi doon wax léegi ak Seydou ak ñi nga xam ne ñoom la àndal sëriñ bi ñeen ñi ñëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm déem mbégte nag ci teew gim teew ci jataay bii wóor ne ko na xat na ndax ku ne xam ne nañ ñi ngi ci waajtaay Kazu Rajab waaye bëgg gim bëgg diine l'islam moom xamut mën naa ne xamut ab tariqa diine la xam diine jooju mu xam nag di ko jàng di ko jàngale ma waral fu l'islam wootee bu fa mën a dem dafay teew fu l'islam wootee bu fa mën a dem dafay teew ndax xam ngeen ne Cheikhul Qadim radiallahu taala anhu korog bi mu demee Ndar ca gouverneur biñ koy laaj fukki laaj ak juróom-ñaar yooyu ñett yu njëkk yi rek di ko laaj bi ma ussa tariqa al muridiya dana ussu tariq al imaanu bi tawxid wal islam bil fiqhi wal ihsan bi tasawuf loolu mooy base fondamentale bi nga xam ne moo fonda yoon wii di yoonu murid
moo waral sëriñ bi léppam diine la léppam lislaam la sunna su weex tarit la yor moo waral bu ngeen déggee Cheikh Amadou saa su ne muy indi njàngalem sëriñ bi ci wàllu googu xam la ne sëriñ Tuba andi wu lu dul sunna su weex rek lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatul garra la wax diinun siwa islami la yuhmad inda al ilahi wa bihi nujaddid ujaddidu tawxida wal furua maa tasawufin hawa burua ujaddidu sunnatu xiina kaadat du jan xawa tumituha an kaadat lii la sëñ Tuba nekkoon moo war a sëñ bi saa su ne ci loolu rek ci lay dund ci lay dunde la ci lay ay xutbaam di jëm ngir orienté bépp jullit ngir ñu mën a teg seen tànk ci diine l'islam moo waral nag jataay yu mel nii nga xam ne jataay yu diine la su ngeen ko ci woowee mu ñëw ngir lan imaamu Zaygu Zaruq dafa am lu am solo la mu waxoon dana inna ruuxa al islam hubbullah wa hubbu rasulihi wa hubbu saalihin Zaygu Zaruq nee na l'islam bu doon jëmm la ruugi mooy lan bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg gaa yu baax yi bëgg googu mu bëgg yàlla moom Cheikh Ahmadu mi bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko gaa yu baax yi moo tax fu lu baax nekk mu dem fa di wuti ko nee na mi ngi leen di seeral loolu di leen seeral mbégteem ci teewaay gu mu teewoon teew fii ci yéen ca xam ne moog yéen a bokk xadara bi moog yéen a bokk diina ji moog yéen a bokk l'islam bi ni ngeen koy béggee ni leen béggee ni ngeen koy safoo ni leen safoo ndax almaru maa man ahabba almaru maa man ahabba ca nag inna al muhibba liman yuhibbu mutiun inna al muhibba liman yuhibbu mutiun te bëgg googu ngeen ko bëgg ba tax ngeen ko yëgal gu ko raw moo ne ci moom lu ko raw moo ne ci moom nee na mi ngi leen koy fàttali ca siyaara bi mu ñëw fii di leen ziyaara la sëñ Tuubaa waxoon rek zur man tuhibbu wa in shatat bika daar wa xaala min dunihi sahlu wa awaar la yamnu annaka bu'dun min siyaarati inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru kon sëriñ bi mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal yàlla na liggéey bi jëm ca kanam ca ñu am ci cañ bokk ci ñëpp am ngërëmal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi leen tax a dajee ca bii ajjuma ji yàlla bu mu nekk suñ mujjantalug ajjuma ñoom ñii fi ñëwit yàlla nañ fi bàyyi dotti koy leer yoo xam ne ba saa di taxaw ñu koy bindal ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne man amila amilan salihan fi mawdiin fa inna al mawdia marrata tawwa yaktubu lul xayru bil xayri wal akku kadalik Sëñ Tuubaa ne fépp lu def lu baax barab ban ko defee ña toog ca bas gu ne ca baraba ñu ngi leen di bind aw yi kon loolu bokk yi ku na xam ne lu rëy la te ñoom ñii rawatina sërif ak ñoom ñi fi teew fu nu wàcc fu ne lu baax rek ma fa wàcc lillahi qawmun ida xallaw bi mansilatin xallan na daa wa allat fi ljawi anwaaru tastaqum kulla ardin yansiluna biha ka annahum bi baqaa'i llahi amtaaru ida laqituhumu nag aw kunta zairu bi yimni faaraqaka dahr aw zaaru bi ziyarati talqa kulla makrama wa yantahi bi liqal fa quraaru wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbooloo mi ñu ngi nuyu képp ki fi teew ci turam ak santam ci del ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Bachir Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér sëñ Babacar Sy Mansour tamit ñu ngi koy ñaan yàlla mottali yéeneem ci diine ji mottali yéeneem ci tarixa bi di nuyu bu baax a baax Chérif sànq maa ngi koy nuyu mu ne déggul wolof waaye ñu ngi rafetlu bu baax a baax teewaayam. Nous vous souhaitons le bienvenu ici à Mbacké, terre bénite de Serigne Touba Khadimou Rassoul. C'est une ville de confluence de toutes les religions, mais également de toutes les confréries. Cela veut dire que Mbacké est une ville sainte, une ville de paix, une ville d'espérance. Nous vous remercions d'avoir fait le déplacement jusqu'ici pour assister à cette cérémonie religieuse ô combien importante et qui nous tient particulièrement à cœur. di nuyu bu baax a baax di am mbégte it feggoog moom sëñ Ahmadou Rafahi ku ne xam na sama diggante ak moom sunu xarit la sunu sëriñ sunu soppee mën naa ne soppee réew mépp la ndax taxawaayam ci diine ji waaye tamit taxawaayam ci yoon wi di royukaay fii ay waajuram ak i maamam tegoon seen tànk foofu la teg tànkam
ba képp ki nga xamante ni ab jullit nga wala ab taalibe nga def nga ko royukaay. di nuyu bu baax a baax Cheikh Assane Sy di rafetlu teewaay bi di nuyu également le maire Abdou Mbacké Ndaw mi teew ak responsable yi ma fi fekk yépp. kàddu yi cant la ginnaaw bi ñu nuyoo bu baax Imam Anne cant yàlla bu baax a baax bi ñu baaxee at yi weesu yëpp ñu teewe ko ndax bis bi lim làmboo ci ngëneel ak i xéewal teew fi rek jàpp naa ne jar na lu ne. yàlla nag bu ñu baaxee ñu teew fi at yi weesu baaxewaat ñu ren it ñu teew ko dañuy sant yàlla bu baax si loolu ñaan yàlla yaa koo teewe ndax bis bi bisub lislaam la. kon ñu ngi ci sant bu baax xadra bi yépp ci seen Pastef ak seen taxawaay ndax lii Pastef dëgg la taxawaay moo koy samp taxawaay moo ko suuxat. kon ñu leen di ndokkale bu baax ci bis bi di sàkkut ay ñaan ndax bis bi attana lu ne ndax li fi jëpp ci alxuraan ak salaatu ala nabi jàpp naa ne xaju ci benn soxla. kon ñu ngi ñaan yàlla yokk réew yàlla yokk jàmm ci réew mi yàlla yokk kattan yi yokk man-man yi ba li nga xamante ni ku ne si ñu am na ko yéene ci boppam am ko yéene ci ay mbokkam am ko yéene ci diine ci yàlla jàppale ñu ba loolu ñu mottali ko. di sant bu baax a baax di gërëm waa Mbàkke yépp tey jii mën naa ne département de Mbàkke ñoo fi teew ndax gis naa ay samay naataangoo maire yoo xamante ne ni ñu ngi fi. bis bi bisub département Mbàkke la bisub Mbàkke la sunub saga waaye bisub sàkku ñaan la ñu ñaan yàlla mottali suñu yéene ci dëkk bi yàlla mottali suñu yéene ñun ñëpp bi ñu am ci diine ji jërë ngeen jëf wa salaam. Sëriñ Omar ñu ngi lay nuyu ñoo ngi lay siyaara ñoo ngi lay sant di la gërëm di nuyu bu baax di siyaara monsieur le maire yu fi jógee ko léegi moom itam ñu ngi koy nuyu ñoo ngi koy sant di ko gërëm Sëriñ Sàmbu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaara bu baax Imam Yahya Anne ñu ngi koy nuyu di ko siyaara waaye di ñaanal sunu wayjur Ceerno Abdoulaye Bousso ak ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk njéggal ak yërmande ci moom ñu ngi nuyu doomam Mohamed Bousso ñu ngi koy nuyu di ko siyaara ñu ngi nuyu jaru ko ñang mi nga xam ne mooy coordonnateur Abnaa Hadrat Tidiane bu Mbàkke moom ak ñim ko bokkal soxna Fatima Bousso mi nga xam ne mooy coordonnatrice bi di rafetlu seen taxawaay Sëriñ Hasan Abnaa Hadrat Tidiane bi nekk fii dañu def jëf ju rëy ju mata seede mooy jumaa ji ñu tuddee jumaa Tidiane mbaar mii nekk ci gannaaw jumaa ji ñoom ñoo taxawal benn commission ci ndigalu imaam ak mag ñi nekk ci jumaa ji ba jëmmal mbaar mii tey lañ ko doon inauguré tey lañ doon joxe caabi ji sëriñ Papa Abdou Sy bu sëriñ Babacar Sy Abdou ñëwoon teewee si ko jëf jooju nag damay faral di wax ne dëgg la daje def mobilisation xadara baax na waaye gunge ko ay réalisation nag moom it lu baax la su loolu amee mu gën a tee baax kon réalisation bii ngeen def muy mbaar mii ñu ngi leen ci encouragé mu doon waaw góorug suba mag ñi dañ daan wax ne waaw góorug suba mooy gën a la takku gën a la taxaw gën a la liggéey waaw góorug ngoon nag mooy wàcc nga ndaw des koy encouragé kon ñu ngi leen di encouragé di leen sant di leen gërëm ñu ngi sant bu baax Maguette
moom it taxawaayam rafet na. ñu ngi sant Serigne Babacar Ba di sant bu baax Seydou Sy ak ñi bokk liggéey bi yépp waa action daara ji ñu ngi rafetlu seen taxawaay waa COSCAF ñu ngi rafetlu seen taxawaay Babacar jërë ngeen jëf COSCAF seen organisation bi rafet na jërë ngeen jëf. Ma daanelee sama kaddu ci Cheikh Ahmed Rafahi Mbacké ñëw gi mu ñëw fii teew rafet na rafet na rafet na ñépp sopp nañ ko ci wax ci diine kon kay nekke wax ci diine am na solo. lii ñu doon def léegi occasion la pour nit ñi daje wax laa ilaha illallah occasion la pour nit ñi daje wax laa ilaha illallah yàlla wax na yonent bi ne ko xulillah suma sarhum fi xawdihim yalabuun gaa yi buñ dëgmalee àdduna jaral leen lu nekk ñuy fo bàyyi leen fa rek dem toog ne ma yaay yàlla. ñun tey ci ngoon si toog nañ ab diir luñ doon wax mooy yàlla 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 allah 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 yàlla yaay yàlla yàlla yaay yàlla. Sëriñ Sam jazakumullahu xayran ñëw gii nga ñëw wéttali waa Mbàkke bég nañ ci yow ak délégation bi nga àndal yépp. monsieur le maire jërëjëf ni nga gungee mbokku taalibe yi ni nga leen jàppale gis nañu ko délégation bi ñu yebaloon nga dalal leen tey xam nañ ne sa asanda xat na waaye dafa am ñoo xam ne ku leen gungee yàlla gungee la danaay faral di wax ne dëgg la nit ñi xadara yi lañ gis xadara yi ñuy def lañ gis waaye dinaa def occasion wax leen Serigne Abdou bi mu sosee xadara bii 2e édition daf ne ma dama bëgg ñu def occasion ñaanal réew mi ñaan ci Afrique bu xadara national bi jeexee rek ñu tas dog yi yaa salaamu danañ ko def 24 millions balaa xadara bee ñëw seere yàlla maanaam Serigne Abdoul Aziz Al Amin dëgg la ñun ndaw tarixa bi mënuñu ko fay waaye damay wax ne réew mi it mënuñu ko fay bismillahi rahmaani rahim def ne nañ ko def 24 millions yaa sattaaru danañ ko def 24 millions yaa latifu danañ ko def 24 millions salaamun xawlan min rabbin rahim danañ ko def 24 millions asbunallahu wa ni'mal wakil danañ ko def 24 millions nan lañ koy defee mooy dañ koy partager ab naaw yi ñii ñu jox leen 6 millions ñii ñu jox leen 4 millions ñii ñu jox leen 12 millions astaghfirullah danañ ko def 24 millions waa Tëngéej ñoo ko def la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim danañ ko def 24 millions yaa fattaahu danañ ko def 24 millions yaa rasaaku 24 millions yaa karimu 24 millions yaa jaamiu 24 millions waa Mbàkke ñoo ko def waa Mbàkke ñoo séddoo yaa jaamiu Faatihatul Kitaab danañ ko def 124 000 ayatul kursi 124 000 law ansalna 124 000 alam nasrah 124 000 isa jaa nasrullahi 124 000 li ilaafi Qurayshin 124 000 sayfi yu junne qul huwallahu ahad 124 000 falaxi 124 000 naasi 124 000 salaatal fatiha 100 et quelques téeméeri junne yu teg Taysiir am na limbum ñu ci joxoon 12 000 et quelques balaa xadara national bi la ñu waxoon ne lii séddalal leen ma ko ci réew mi waxuma réew mi waaye Afrique sax mën na leen a wat moo tax jamono ji réew mi yëngoo may leen ñu ne xadara bi da am ma ne leen ko yëgu leen li xew góor gi daal doose xadara bi door a dem
moo tax li nit ñi di gis may leen am na nag lu mu def bàyyi ko fi te ñun ñi ko joxoon ñu ngi koy respecté ndax ñu ngi koy tas ku nekk def bu xadara national bi jotee nag ñu daje tëj ko kaamilu alquran yi 1111 la ñu waxoon waaye léegoo-léeg ñu am fukki junneeg ñaar ci kaamil alquran dañ koy wax rek pour ñu xam ne am na lu mu yéene woon réew mi am na programme bu mu fi tegoon àndale ko ak nit ñi waaye mu ne ñu woon xadara yi pour soññu nit ñi la ñu delluwaat ci jàkka yi delluwaat ci malaanu wadifa yi sëriñ Abdou da daan wax ne sëriñ Babacar Si da leen daan wax ne taalibe tiijaan bu dul dem jàkka du dem ci malaanu wadifa moom ak tubéy ju amul gañe ñoo bokk atte loxo ya du duñ te ndigg la borom wagasu rek mooy doo àgg ci yàlla doo ñaan lu nangu xadara populaire yi baax na c'est bon ndax daje mbooloo la tudd yàlla yàlla nangul la fa ak yéegee la daa yomb nga amee fa yëg-yëg boo amul woon daa yomb bokkut ak ñaar ñu daje di xadara waaye bu ñu defee xadara populaire bi semaine bii di ñëw na jàkk ji yëg ne xadara populaire bi am na fi njëriñ sinon rek folklore lay doon te loolu taxutoon na jug sëriñ am kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bi ci def it ñu ñaan leen rek ngeen gën a téyant gën a jàppalante mouvement ànd jàppante ñu taxawal ko te moytandiku mouvement ànd xeexante taalibe tiijaan ak moroomu taalibe tiijaanam dafa xaw a sensible Serigne Abdou lañ ko daan wax mu ne mën naa tax nit ki dog ci tariqa bi noonu taalibe tiijaan bu la deful dara kon loolu lañ leen di dénk di leen ko ñaanal ndax Serigne Abdou bi muy taxawal lii daf ne ma fuñ koy defee yow mi ma ko sant dem fa na nga dem seeti mag ña ngànk tariqa ba ca gox ba bañ d'accord ci buñ ci d'accordee ngeen def ko buñ ci d'accordul bu leen ko def fu ngeen koy defee it nañu ànd doon benn buñ àndul doon benn na ngeen leen fa bàyyi dem ca ña ànd doon benn ngeen def leen ko mu ne ndax taalibe yi ànd doon benn moo gën a doon farata ci daje xadara kon lii la ñu digaloon ñu leen ciy gën a soññu gannaaw loolu nag ñu sant ñëpp gërëm ñëpp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. wallahi li nga xam ni moo doon objectif u jotaay bi mën naa wax ni matal nañu ko li ñu waroon a wax yi lépp mat na ci ay kàddu waaye mat na ci mbégteem xol xanaa rek dafa fekk ni lu mënul ñàkk rek faaw mu am waaye kalimaat yi mën naa wax ni matoon na moo xam ci kalima xisbam ñeng mi njëkk a jàllale kàddoom wala waaw jaru ko man ak jaru ko gi moom nu mu tudd Masamba Ñang waaye jar na ko waay ah moom taxawaayam jar na ko de Masamba Ñang yàlla na ko yàlla fay kàddoom rafet na ki jotal kàddu Cheikh Ahmad Rafahi fa tabarakallahu moom it matal na waaye kàddu Cheikh Mahamadul Fatah mat na ci li nga xam ni mooy kàddu xadara maam Cheikhul Hadji Malick Sy kàddu monsieur le maire moom it fa tabarakallahu mat ci ni mu gën a rafete mi dalal ay ganam ci taxawaayam ak ci yitteem ñu ñaanal ko yàlla yàlla na ko yàlla fay yiw kàddu alxaaji Sambub moom waxaale wuñu ko féexal na xol yi ci am daax yu am solo yi nga xam ni moom la génne ko ci dënnam dugal ko ci dënnu gor yi yàlla na ko yàlla fay Sam sunu jarbaat la sunu xarit la sunu soppe la soppe nit ñu baax ñépp la fa tabarakallahu ñu ñaanal ko yàlla yàlla na yàlla guddal fanam te yàlla may ko wér borom taxawaay la moom mbàkkeem la waaw loolu moom fa tabarakallahu yàlla ko booleeg ñoom ci ndigalu Serigne Habib Sy Mansour ñun ñu xam ci lu bari ndax ànd nañu diggante Jurbel ak Mbàkke ak li ko wër
ay gox yu bari yu ruqe fa tabarakallahu kon nag dañ koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla fay yiw delluwaat nuyu monsieur le maire di ko sant ci teewaayam di ko gërëm bu baax sëñ Fatah ñoo ngi koy sant bu baax moom monsieur le maire di ko ñaanal yàlla bëgg na yeeweeku bu amee fursa rek ñu yeewi ko ndànk ndax il faut que ñu sant ko ci jëf ju rafet yi nga xam ni jëfal na ko abnaawul xadara bii bu Mbàkke te bu leen ko defalee xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour la ko defal Seydil Hadji Malick Sy Abdoul Aziz Dabakh la ko defal waaye Mawlaaya Sy Abdoul Aziz Al Amin la ko defal ko Serigne Moustapha Sy Al Amin kon dañ koy sant ci jëf yu rafet yooyu le nga xam ni mi ngi koy gunge ak abnaawul xadaratu tijaniya fii nga xam ni mooy section Mbàkke di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla fay yiw ñaanal ko yàlla yal na yàlla may ko li mu bëgg ci dëkk bi ak ci gox bi fa tabarakallahu Haj Gallo yal na la yàlla fay yiw kontaan nañu ci sa teewaay at mu jot ñu ànd koog yow ci teewaay bi fii nga teew ak délégation bu tedd bi nga àndal ñëpp ñu sant leen gërëm leen nuyu Serigne Omar Tandia fa tabarakallahu nga xam ni moom mooy borom gox bi ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm monsieur le maire mën nañ la yeewi nga dellu ci yitte yi fa tabarakallahu nga tàllal Chérif mu defal la ñaan jazakumullahu xayran يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا jazakumullahu xayran jërëjëf fa tabarakallahu nuyoo yooyu nag ak ziyaar yooyu yëpp dama koy jël teg ko ci loxo sunu sang bu baax bii nga xam ni moom mooy boroom jotaay bi cheikhna hada aljalil aladim cheikh Chérif Hamza Atijani fa tabarakallahu ziyara tamma wa ziyara xaasa laka ya cheikhna ñoo ngi lay jotal nuyoo ziyara mawlaaya min alxalifati alam li taifati tijaniya wa li jamihi usrati almalikiya ya Chérif barakallahu fina wa fikum wa li jamii usrati alxafid wala jamii usrati attijaniya wa li jamii usrati cheikhina Ahmad Tijani Sharif al-Fatimi radiyallahu taala anhu jazakumullahu xayran li xudurika hada macha allah bi kulli farax macha allah tayib bég nañu lool ànd ak mbégte ci jotaay yépp nag nuyu muxaddam yi nuyu cheikh yi waaye nuyu Serigne Sidi Ahmed fa tabarakallahu mi nga xam ni moo jiite xadara bi jiite wasifa bi ak ñaan gu am solo gi nga xam ni moom la ñaan delloowaat lépp ci ñaanu mam Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu tey jotaay bi nii rek la sëriñ bi nag yabal ñu ndax sëriñ Sidi Ahmed moo waroon a ñëw teewe si ko waaye yàlla dogal nag ci dogalam yi mu am ci yeneeni jotaay yi mu dem wuutu fa mag ñi man ak sëriñ Khalifa Ndiaye ñu ñëw tabarakallahu Abdoul Aziz ak Pape Abdoul Aziz Dabakh ñu ñëw fekk si sëriñ Fatah Sarr sëriñ Fatah jazakumullahu xayran lii la sëriñ bi xamoon ba dénk la abnaawul xadara nga am ci jotaay bu am solo am ci liggéey bu am solo liggéey bi nga ciy liggéey dañ lay ñaanal yàlla yàlla na la yàlla fay dama jëlale sax ni ngay rassembler njaboot gi ak jeunesse bi waaye ñaan yi ngay joxe rek ñaan yi ngay def ci ndigalu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin yi mu la joxoon nga fonk ko sàmm ko dama wax ni loolu rek jar na ñuy def sunu jotaay bii nga xam ne mooy jotaay zikr yawmul asr al jumaa di la ñaanal yàlla yàlla na yàlla fay la yaa ngi taxaw na mu gën a rafetee yaa ngi sàmm ni mu gën a rafete ak mbooleem waa abnaawul xadara nuyu sunu mbokk mu baax mi Serigne Hassan fa tabarakallahu nga xam ni moom mooy dimbali sunu sang bu baax bii fa tabarakallahu di ko dimbali ci di ko jotalal kaddu yeeg di ànd ak moom te ñii ku leen teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga teral jazakumullahu xayran si Hassan juzita xayran wa kufita sharan yaa ngi wéttali Chérif Hamza ci taxawaay yi ci lépp lu mën a doon jazakumullahu xayran yàlla na yàlla fay la yiw kaddu yi dañ koy tënk rek mat na fi ñu koy tënkee rek mooy lii ñu am muy tarixatu tijaaniyatu bokk yi nañ ko gën a sàmmat nañu ko gën a sàmmat ci nuyoo xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour waaye nuyu mbokkam mu baax mii di Cheikh Mouhamadul Muntaqa fa tabarakallahu Cheikh Ahmad Rafa'i teewal ko fi teewal fi njaboot gi yépp léegi ci kàddoom
ñu sant ko moom it ci teewaay bi mu teew fii nuyu ko am ci mbégte lool di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla fay yiw di leen wax ni lii ñu fi def léegi moom la Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bëgg ci ay njabootam te mooy nit ki dafa war a xam boppam. nan ngay xamee sa bopp mooy sa digganteeg sa boroom nga wéttalante ak moom ba yëg ni sa xol dellu na ci sa boroom tabaraka wa taala te mooy lan te mooy zikrullahi bi nga xam ni moom lañ fi doon def sànq bokk yi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu bi muy jot lii ñu doon def sànq dafa wër fu nekk pour am ko waaye wutul woon lii moom wutul woon nekk njiit Cheikh Tidiane wutul woon nekk njiit Cheikh Ahmed Tidiane daf doon wut rek xutbaaniyatul uzma la doon wër kaana yatajawwal fi l afaaxi l muxtalifa wa talabahu shay'an ma lim doon sàkku rek mooy fi mu dem ci àll bi fu mu dem ci gox yi la muy wër mooy nitu yàlla bu mu jàkkaar lool la ko nitu yàlla bay laaj maa matlabu ko la koy laaj mu ni ko matlabi xutbaaniyatul uzma kooko xool ko ba mu xool ko mu ni ko lakk akthar min dalik yow li ngay wër xutbaaniyatul uzma bi ngay wër daraja bi ngay wër maqaama bi ngay wër toog nga ci am nga lu ko ëpp